xam nga Macky Sall lii muy woote nii dialogue bi ah dialogue bi man gëwuma ne gars yi dinañ nangu dialogue bi. c'est normal nag. c'est normal. xam nga dem na ñoom ñëpp ñu xëccoo. waaw ba yàlla dimbali ko moom Macky Sall mu jël réew mi. waaw war na la woo ñu waxtaan kenn ku ci ne nga wax sa xalaat mu jël réew mi pàccal ko kenn ku ne ñu def ko waaw man gis naa ne loolu c'est normal. Sonko de bi ma ko fekkee fële côté aéroport. waaw ma ne ko dialogue bi noo ko gisee mu ne bu dee man ak man rek du ma fa dem. déedéet kay. Macky Sall bu gisee Sonko ci dialogue bi rek Michael Jackson la gis ci dialogue bi. Michael man. Sonko mu wax ni ma ne ko naroo ñëw. Michael daal di ñëw Michael Jackson man kaa ñu kan xamul kañ la. lay Idi dinañ du fa ñëw. Idi du dem. Idi neen du ñëw waa nga Khalifa Sall nag ñoom ñoo dee nee nañ Khalifa Sall du waxtaanee ci biir kaso suñ bëggee mu ñëw bokk ci dialogue bi nañ ko génne waaw wax nañ dëgg de. wax nañ dëgg de mënoo nekk ci kaso di dialogue. di dialogue mënul ne. Macky Sall bu bëggee dialogue ak Khalifa Sall. waaw na ko libéré. waaw dëgg su ko génne mu jàkkaarloog moom ñu def dialogue. vraiment waaye nag nga toog pale te dialogue ko ne ci kaso xanaa ay vocal lay doon. ah dëgg ah waaw vocal war na ndeysaan Khalifa Sall xam nga am na ñaari at fi mu ne nii. Khalifa Sall kañ am ñaari at. am na ñaari at di. ci kaso bi. waaw fi mu ne nii tey jii am ñaari at ci kaso. ah man naat. waaye yow baax yow moom. Khalifa Sall man naat. man naan nga sa papa fa newul bu fa sa baay new doox loolu. wax nga dëgg de. ah kay yow Khalifa Sall def ñaari at ci kaso bi nga koy tuural ñaari atam yi mu def ci kaso bi. nga dëgg de bu woon sa baay doo wax loolu. nga dëgg de xam doo di nga wax waaw ñaari at. waaw nga ne ko ndax mën na ko. laay lay la baax nañ ñëw. ndeysaan. nañ ñëw naas xam ngeen kaso de. xam nga kaso de ni nga mën a calculer atu kaso. man xamuñ ñun suñu famille xamuñu kaso. maanaam te yéen maanaam moom ci biti moom daanaka weer ngeen fi def duggaat yéen da ngeen mën a jinax ak paxam. nan laa xamee kaso. ah sa baay. sa baay nan. ah sa baay nan. teere jàmbur yi yan teere jàmbur. teere mi jaay te amul këyit. baax. billaahi man ngaa sos man ngay kàcc ay fen neex na la mais tey moom laal dara duma dangaa mos a dégg rek 11 mois daal 11 mois sa papa na ko def sa papa daal xamul lu bëgg ci biti décembre bu décembre jeexee. premier janvier mu dugaat. baax man nga ba décembre. baax waaw yéen da ngeen mën a jaay lu leer laa leen bàyyi leen teere jàmbur yi ngeen jaay te amul këyit. bàyyi teere jàmbur teere la baax. Assane Faye waxoo dëgg. Assane Faye bu loolay am yéen la. waaw da nga dafa xaw raat nga xam teere ne foofu yëpp. waaw yow. nañu sa baay ñaata teere la jaay ci suuf te amul këyit. yow baax Ana Faye di ko conseillé. baax Ana Faye lu ko neex la lu neex sa baay neex na. yow Samba Ndiaye mi conseillé sa baay nag. kan Samba Ndiaye. Samba Ndiaye ni ma ne conseillé sama baay. mooy sa baay chaque jour di. teere ci kër Mbefane ko jaay. Samba Ndiaye mécanicien. waaw. Samba Ndiaye mécanicien conseillé la. mooy conseillé sa papa de moo koy wax de. dañoo xam dëgg am na yoo xam ne du ma ko wax man am na yoo xam ne dama la koy nëbbal. ba ma waxoon billahi li ma waxoon Khalifa Sall ko tene Khalifa Sall 2 ans la def sa papa moom 11 mois lay def décembre mu ñëw 1er janvier mu dugaat kaso comme kaña da nga tax mu dugg nga tax mu génn man faalawuma la baax nañ génn xam nga man loolu bàyyi lépp du ma ko wax waaye nañ ñëw jaay ay terrain jaay waaye yaa mën a kàcc yow bu fekkee jaay terrain daam yow sa bàyyi moom day nañu waxoon dëgg bugaan lan bugaan nañu bugaan sa papa andi fi 15 terrain na koy wanteer bugaan 800000 bugaan na ko baax mënoo fen yow 5 terrain 800 waaw baax yow ay fen neexul baa bi naan laay la ko damay jum yow baax ñëw mënoo kàcc xam nga ne wax ji ngeex dëggul wax ji ngeex teguut wax ji ngeex teguut baax na wax ji ngeex teguut asalaamaaleykum mbokk Sénégal mbokk bitim réew nuyu nañ ñëpp siyaar ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp ñëwaat fii seen émission bu ñaan rajo Kankan di am fii ci seen TV lëkkaloog Zik FM ak Atnet.net jërëjëf ak yow am jërëjëf faalo yooyu baax yow doom xam naa ne bu bëri nag am laa lay dum casier judiciaire ngeen koy xam de ñan bu baax waxoo dëgg de yéen kay yéen amul kay yéen kay alors waaw yëpp a taq di yéen tax yëpp a taq kooku seen famille moo tax mënu leen waase di lan mooy 2 fois ballon d'or tur bi laa soxla kookan la noo tudd wax lu mu lan mooy contre France yaa sant ron bal bi Pape Bouba Diop dugal ko yow la xam kooku kay El Hadj Diouf la kon El Hadj Ousseynou Diouf doo wax loolu nga naan contre France maa sant bal bi mais El Hadj Diouf mi loolu du ko fàtt waaw yàgg na de loolu dafay ati at gaani Youssou Ndour a ngi nii billaay nga ni lan mu ne non demul noonu non Youssou Ndour wala Seck mooy seen boy mu ne ci Youssou Ndour ma waaw ba waxoo woon fii Youssou Ndour mooy seen baay waaye xanaa coon lekk coon kay mooy baay bi seede baay bi de kese bi yow mais El Hadj Diouf da nga war a bàyyi foo fecce bana ndaat saa yi da nga naan foo mosee sampagne mu naa ne ka champagne rek ak El Hadj Diouf ay wóolare lañ doomu ndeyam kay la nga ni champagne men léegi bañ a gis moom kay bu ñu naanee benn puudar wala ñaar El Hadj Diouf loolu tontuwaay bu lox la nice mu ne bu ko bul dugg bul ko dugg yow de duul dama xam nga lu may ragal xam nga lu may ragal nga dem ci soirée tëddi wala Kumba Gawlo Seck fecc ba na saay na daat na Kumba Gawlo mooy seen baay te fekk jigéen la bàyyil foo daane la fecc rek na koy seen baay loolu di yoon noonu moom ñëwul loolu ñëwul loolu ci Kumba Gawlo yow da nga mën a kàcc da nga mën a sot baax na rek
nekkal fi dama sosal rek. am na paa yoo xam bu ñu fi allo jógee sàngara jeex Sénégal de. waaw baax na am na allo mag ñoo bu waaleykum ñu fi jógee salaam sàngara jeex. sëñ waaw baax yow kan góor gi. yow mi yow waxal. yi biir ndox la. taw la bun man. bun Abdallah. ay nice jonn bàyyi tur kilifa yi ngay daggat di ko dogot. waaw dee ko yeggali bun Abdallah jonn. déedéet baax defal nag moom moo wax loolu moom moo ne man la bun Abdallah balaa maa ngi ci Abdallah gi nag bun la njëkk a wax. waaw yéen itam jonn waaw. kan mi mu tudd lu mu def. kañ la dig di ñëw rek kañ. kan ba Amadou Ba lu ñu def. ñu bañ a xool premier ministre bañ faa teg seen bët waaye yow itam. ABC mooy kan waaw bu Abdallah Dionne dee defal nànk nag premier ministre am primature nag moom moo ko nag da ngay mos may keneen mos yow mos nga kay mais ñi mos mi mosoon na waaye déedéet Amadou Ba mosagul ABC moom ngay wax leen mosagul buñ ko laal waxee la moom sa yëf la ah bu Abdallah Dionne dee defal nànk waa baax na jërëjëf waaw bu Abdallah Dionne moom Maxtaar si sani bëgg naa mos mala si semaine day mos de bu Abdallah Dionne nee na Amadou Ba waaw Mimi Touré may ABC waaw bu ñuy jege buntu pérémature rek ndax sax bu ma ko wax li mu wax rek du ma ko wax. allo waaw yow ñu mooy ko de kii sa waay daa mer de. kooku sëñ bi yow xanaa amooy bëñ waxal bu baax xanaa amooy bëñ wala da ngaa seex dara. kooku moom doy na wàll. Ablaye Wade. Fara Wade njaag dara Wade njaag ma ci sogum xeej. maa ngi jégalu waaw d'accord maam d'accord. maam de lu mu wax sa dum garaawul. d'accord sama yaay waa am problème. sama papa waa d'accord am problème laay li wax baax na. waaw yooyu itam nag moo de sa bàyyi ak sa yaay si jàll rek chef de quartier bi yoonam néew ci de te nga wax sa bàyyi rek waaw moo gën chef de quartier waaw moo gën Ablaye Wade bi moom mënu na am histoire waaw déet maam waxal Ablaye Wade waxal sa soxla vraiment porte plainte kan Cheikh Amar yow loolu lu ko def 5 milliards yoo ko lebaloon yëpp Ablaye Wade nag yow conseiller lay bëgg a jot Ablaye Wade bi ngay génn palais bi la Macky Sall di génn palais da nga ne 700 millions nga jot sa poche wax sa yaay mu ne nee na luñ dugg rek sa yaay lañ ci dugal parce que sa yaay la jëloon pour mu togg ci buntu l'observateur moo leen dem toggal xam nga bu doon LCS fay ñu ko bu doon LCS man a sama yaay ko tas bu doon moo tax bu tasee LCS moo tas lii bu doon LCS man a sama yaay ko tas bu doon kii nu mu tëdd Walfadjri man sama yaay ko tas waaye TFM sama yaay jotu fa ndax daa ruqi sama yaay di romb RTS sama yaay dem na ba principal taxaw naan ni ay waay kër Youssou Ndour gaa ngi waay daal ko fii du TFM de TFM nga fële waaye sa baay war naa gis ak El Hadj Diouf El Hadj Diouf lu seq ñoom ñaar sàngara ci laa tëjee sama bon nag baax